kiiwu ci Bukhari. ñii la. am na bu nekk ci benn référence. boo ma joxoon léegi nii su fekkente ne. waaw mi ngi noonu voilà mi ngi nii référence bi mi ngi nii. mën naa la ko wax kay mi ngi ci Bukhari mi 3610. waaw ci Bukhari. gis nga 3610. page waaw ci Muslim. 1066 voilà. am na ci Ibnu Hanbal. Sihaax yi. Sunan Abu Daawud. Masaanid yi. Maajim yi. Nisaa yi. Mustadrikaat yi. yëpp mu ngi ci. Ibnu Asir indi na ko ba ci Ibnu Taymiya boo demee ci fataawaam yi. de 28 juzu 28. page 495 jàpp 496 mi ngi wax xadis bi di ko commenté mu ne. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yaati fi axiri zamani qawmun. xadasaau l asnaani. sufahaau l axlaami. yaquluuna min xayri qawli l bariyati. yaqtuluuna ahli l islaam. wa yada'uuna ahla al awsaan. kassu llixya. muqassiriina alsiyaabi. muxalliqiina alru'uusi. yuxsinuuna alqiila. wa yusii'uuna alficl. yad'uuna ila kitaabillahi. wa laysuu minhu fi cheyin. yaqra'uuna alqur'aana. laa yatajaawazu xanaajirahum. yamraquuna min alislaami kama yamraqu sahma min alramiyati. fa aynama iltaqaytumhum faqtuluhum fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum yawma alqiyaama. fa in arraktuhum la qataltuhum qatla aad. boo demee ci yooyu yëpp référence yooyu yëpp ñu ngi ci. dafa ne ci Bukhari yi mu ngi ci Muslim yooyu yëpp dafa ne dina ñëw mujj jamono dina ñëw. mu ne dina am lii ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw ay jeunes la ñuy doon. relativement jeune. sufahaawul ahlaam dañuy nekk ñoo xam ne ñu doyadi. tuuti la ñuy xam rek yaakaar ne xam nañ lépp te dañuy wax seen wax yëpp ñu ngi koy basé ci waxu ki nga xam ne mooy ki gën mooy yonent ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di wax ay xadisam. waaye dañuy rey waa lislaam yaqtuluuna ahlal islaam. wa yada'uuna ahlal awsaan ñi ñuy liggéey nag booloo pour xeex waa lislaam ay yéeféer lañu ay jaamukatu xërëm lañu doon moom mooy ñi nga gis ni américains yeeg c'est franc-maçon et consort ànd ak ñoom. nga xam ne ay noonu lislaam lañu. kastul lihiya boo leen gisee li ngeen leen di xàmmee mooy seen sikkim bi dafay gudd. muqassiriina siyaab ay yëre yu cëkkal yu gàtt la ñuy sol mi ngi ci Buxaari moo koy indi ak Muslim. yaa ngi dégg. mu ne yuxsinuuna al qiila bu ñu waxee rek wax bi dafay rafet. waaye que yusii'uuna al qawl fi'l bu ñu jëfee rek nga ne accam. te gis nga ko tey. te yad'uuna ila kitaabillah dañu woo nit ñi kaay leen ci téere yàlla bi wa laysuu minhu fi shay te li téere yàlla bi ak ñoom li ñuy def ça fait deux. yaa ngi dégg. yaqra'uuna alquran. waaw mu ne bu dañuy jàng alquran te loolu ñuy jàng alquran du weesu seen bëli. te nee na dañoo mel ni fitt buy traversé gibier xam nga fitt du lekk. day rey mais du lekk. mu ne noonu la ñuy mel ci lislaam pour ñeneen njëriñoo. yàq boobu ñuy yàq ci lislaam. yaa ngi dégg mu ne képp koo xamante ne daje na ak ñoom na ngeen leen rey. rey leen am na maanaam yool bu bari. te man bu ma fekkoon ma dajeeg ñoom dinaa leen rey comme ni ñuy def aat nga xam ne dañ leen di raaf dootuñu fi des. éradiquer leen. tey na nga xool tey par rapport li xew Mali li xew Irak li xew feneen nga xamante ni Syrie di toj ay bàmmeelu ay awliya di rey ay jullit di leen rendi au nom de l'islam moo tax sa première question bi nga wax l'islam dafa am problème. parce que bu ñu nee déedéet islam amul problème jullit ñi ñoo am problème mais bu dul woon a jullit ñi l'islam du am. l'islam mi ngi ci jullit ñi mi ngi ci l'islam. waaw donc loolu moom moo tax nit ñu war a seetaat suñu bopp in tansurullah yansurukum wa yusabbit aqdamakum ñun ñii ñoo war a défendre l'islam. ñun ñii ñoo war a joxe la bonne image de l'islam mais sans cela nit ñi dañuy kii donc loolu rek la. voilà très bien wax nañ man lay waxtu.